asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey pour dimbale suñu doom yi suñu mag yi suñu rakk yi bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi bëgg a def moo xam test la moo xam concours la wala examen bac BFEM certificat lu mu mënti doon daal incha allah nga xam ne jongante la maa ngi lay déggal nga def lii. da leen ne nag rappeler benn mbir ñu bëri nag dañ koy faral di négliger mooy doomu aadama lépp looy def sa àddina fexeel nga raxas sa yaram ndax sa yaram bu fekkee ne dafa am ay cat yu ci nekk làmmiñ bët def yooyu dina tax même boo demee ut ñaan direct pour mbir mi mën a sotti day xaw a yéex wala day xaw a jafe kon maa leen digal ngeen ut ay ñaanu tojtal ut ay ñaanu tax seen yaram jox naa leen ay secret yu bëri jëm ci yooyu secret examen itam dana la jox lu bëri. comme fii ba bag yi di ñëw xaw na kii tuuti ak BFEM yeeg concours yi naa leen jox ay secret yu bari yu jëm si wàllu examen incha allah pour ñi nga xam ne itam ñu ngi bëgg a seetlu moo xam nga bëgg a seetlu say mbir moo xam nga bëgg a seetlu lu jëm si wàllu diggante wala lu mënti doon wala say fu bopp mën nga ñëw yónnee message si numéro di affiché si écran bi nga ñu ëyoo na jotee ñu bàyyi lañu message si WhatsApp bi ndaxte dañuy faral di jàpp tuuti lu si gën a bëri lu may préféré mooy ngeen may bàyyi message si WhatsApp. yàgg-yàgg dinañ ko lire incha allah kon dañuy ñëw directement secret bi comme li ma leen wax sànq rek fexe leen daal ngeen jiital defar seen yaram bi raxas leen seen yaram ba mu set wecc dindi def yeeg cat yeeg bët yeeg lépp ak làmmiñ yi kon incha allah li ngeen war a bind mooy bu ñu nee subale examen yi maanaam subale examen yi léegi bu ko defee si veille bi maanaam tey ngay ut ko la bindal wala yow nga bindal sa bopp wa saabiquuna doo koy bind 99 fois wa saabiquuna moo nekk image boobu nekk ci kaw couleur bu verte bi soo bindee wa saabiquuna 99 fois da ngay ut ndoxu zamzam boo mënta am ndoxu zamzam nga ut ndoxu teen dégg soo mënta am ndoxu teen nga doog ut ndoxu robinet waaye ndoxu zamzam moo gën soo ko bindee ba pare nga xooj ko ci sa benn récipient nga ut gerte 99 doomi gerte nga def ko ci biir saafara boobu nga xam ne moom nga bind. su ko defee nga bàyyi ko ba mu fanaan bu subaa na boo xëyee bul ndékki bul def dara boo jàppee julli def sa lépp léegi jëlal 99 doomi gerte yooyu noonu nga jëtu ko sa biir nga yëy ko nga ñaanale itam yàlla may la examen boobu nga jël saafara bi naan ko ba mu jeex nga dem soo demee nag ba toog sa classe ba ñu jox la épreuve yi nga war a commencer oto sa benn big bu bees sax nga yóbbaale ko boo demee nga dajji big bi soo dajjee big bi nag da nga siy wax lii may bëgg a wax da nga ko si jat nga ëf ko si da ngay wax innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmani rahim da nga koy wax 70 fois moo nekk noonu si kaw innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmani rahim nga ëf ko si big bi 70 fois nga koy wax ëf ko si big bi commencé bind saa bu ñu la joxee épreuve ba examen di jeex balaa ngay bind rek jëlal loolu nga jàng ko si 70 fois nga ëf ko si nga bind nga def loolu ba examen di jeex yàlla mi nga xam ne mooy maye yàlla mi nga xam ne mooy kàttanal ginnaaw nag bu la waree jig te gën si yow yàlla na ko yàlla may si anam bu sedd guy ba nga xam ne da nga mën a jëriñu ba jëriñ say njaboot ba jëriñ say famille ba jëriñ àddina bi yépp incha allah kon tey lii laa leen indiloon xam naa dañ leen jox ay yeneen secret incha allah si wàllu examen ñu ngi yem fi ba subaa jàmm yal na yàlla mottali lépp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.